وعلى آله وصحبه وخلفائه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. السلام عليكم mbokkuy Cap-Vert. Assalamu alaikum Lébu gi. Assalamu alaikum waa Tëngéej. Waaleykum assalam grand serigne de Dakar. boo gisee ma ne nañ ma jox kàddu gi ba pare dama wax ci français ne la tradition, la coutume sont compatibles avec la République. Kon monsieur le ministre de la Justice dama lay jëkk a nuyu ci teewaay bi nga teew fii ndax ministre lu mu moom boppam lu mu sañ-sañ du dem foo xam ne méngoowul ak li nga xam ne moom la République laaj méngoowul ak li président de la République santaane kon soo ñëwee fii dama bëgg a yéen ngeen xam ne président de la République bu ci àndul woon Madior du fi toog te su fi Madior toogee ndey jàmbur wala ndey ji réew Cànnaar Ndooy toogee nii du conseiller coutumier du gouverneur de la région de Dakar suite à une décision du président de la République matérialisée par l'arrêté du ministre de l'Intérieur, je crois que c'est un aval suffisant pour la reconnaissance de juré de la collectivité Lébu. te nag loolu ak ndono la boo leen demee ci li andi conseil coutumier ci biir Sénégal da ngay dem ci décret 1963 moo créé conseil coutumier yamale woon ko ci biir Ndakaaru lu tax mooy tubaab yi fu ñu xeex ci Afrique nangu suuf sa ba fii ci Sénégal wande tubaab yi masuñoo conquérir Lébu gi masuñoo conquérir la collectivité Lébu. Monsieur le ministre, maa ngeeg le procès verbal de la réunion de 1905 entre le gouverneur Camille Guy et une délégation de la collectivité Lébu. Procès verbal relatant la remise du territoire de Dakar à l'administration française. kon ngeen xam ne li fi mag ñi liggéeyoon ñu koy ay loo bu mu egsi fii tey ci Tëngéej ñu wax ne
Cànnaar Ndooy mooy ndey ji réew wax ne Sélégué mi taxaw mooy dey jàmbur wax ne Jibi Seen mi taxaw mooy jaraaf fekkoon nag saltige Ablaye Gueye bàyyeen bu baax ba de Maguette Gueye Sidia summeeku te bu mu dund def ko saltige dama ne ñii dañu war a falu ñu fal leen fañ leen war a fale ñuy fal leen man Ablaye Makhtar du ma dem benn yoon ci koo xam ne dañ la fal te waroo falu du ma ko def kon lii du intronisation installation la boo demee ca pénc ya bu ñu tànnee imam duñ ko wone parce que bu àjjuma jotee mooy jëlee ñu xam ne moom la moo tax ma ne leen woote leen Tëngéej waa Tëngéej génn na waa Jalaaw ñëw na waa Jandeer ñëw na Tànk ñëw na Ndakaaru Lébu gi ak Sénégal xam ne ñii ñoo ŋànk Tëngéej ñii ñoo yar baatu Tëngéej kuy wax ak ñoom kuy diisoo ak ñoom dama ne wax naa ceeg sama xarit di imam ratib di notable di Habib Sakho féete ñu fu nekk taxaw foog góor gi Habib Ibou Sakho taxawoon bokk ci kilifa gi nangu ci ànd ceeg ñun kon suñu doxee tey ba ay dignitaire collectivité lébu dama wax ne lébu gi am nañu ay laayeen maam di maamu laay Kumba Ndooy am nañu ay cheikhu murit am nañu ay cheikhu xaadar ñu nga Canaba dama ne bu ñu nee am na ay lenn ci ñun ay lébu ñu nekk ay cantankun nañu ko nangu loola yàlla dogal man dénkuñu ma religion dénkuñu ma tarixa ma ne lébu bu am loo gëm yor kurus moo ma gën a lébu bu gëmul dara soxna Ayda Diallo yónne fi soxna Adja ànd ak seeni jëwriñ universel dama wax ne kuy suuxat kóllëre su ko gisee na ko téye ndax dama ne ñun masuñoo woyaani masuñoo wàlli waan ci lu ñu bokkul moom la yàlla nàmm xelam yónnee ko ci kàddu jëkkëram mu gis kóllëre gu dox sama diggante ak Béthio monsieur le ministre Serigne Béthio Thioune était mon cadet à l'école nationale d'administration nekk camarade de promotion de Ousmane Tanor Dieng foofu la ñu yàlla boole su yàlla defee mu génn àddina soxnaam ne ma Ablaye Makhtar la nga séqoon ak sama borom kër loolu laay doxal kon maa ngi seedeel réew mi ne li nga xam ne mooy cosaanu lii mooy li ma wax olof yi nag dañu tàmm lu ñu xamul duñ ci noppi coow li ngay dégg ci réew mi yëpp monsieur le ministre da nga ne président de la république Ablaye Makhtar nee na am na ñoo xam ne dañ leen war a fay pour ñu noppi ndax ñu nekk ci jàmm dañ leen war a fay ñu noppi ndax ñu nekk ci jàmm ndax fii ñu toll tey ñoom Fat Ndoye jóge jokkul ànd ak seen mbootaay waa Dangu ñëw waa Cawleen ñëw waa Mérina ñëw waa Gendel ñëw waa Coxo ñëw dama wax ne ku fi bokkul nañ fi jóg ndax tey jii dañuy samp ñu fal kon fii ñi fi taxaw fi lañu bokk lu ñuy wax lu officiel la li nga xam ne lii mooy lu wér mooy li nga xam ne moom la ñu sant ñii mooy na ngeen jóg dem ci nit ñi di leen nemmeeku xam lan mooy seeni soxla fa ñu mënula egg ngeen egg fa ndokk yàlla bi nga xam ne fi ngeen nekk ci Tëngéej am ngeen ku mel ni Ismaïla Madior ma jàpp ne war naa mën fexe ba lu ñuy dégg ci réew mi ñu bañ ko dégg ci mooy lan président yëgu ko
yóbbul lii ca Tëngéej buñ ko déggati président Macky Sall xamul ne waa Tëngéej soxla woon nañu lii buñ ko déggati Omer Seck nga nii toog waaw Aliou moo ko dégg. ànd ak Abdallah Diagne Abdoulaye Diagne mu Alaaji Ibrahima Diagne. kon yéen lu mel ni soo amee Tëngéej dañ leen wax ne ñii liñ leen di doye benn mooy sàmm li ñu doon ñaar mooy suuxal li ñu doon ñett mooy taxaw ci soxla nit ñi dëgg la. te it nag am na garab yoo xam ne danga ciy sonn jëmbat leen ñu meññ te meññeenteef yi bala nga cee jot sànni ay xeer ba tëj ci lu jàmbur walut ay lonku am ci garab yoo xam ne dañu gore boo leen jëmbatee ba meññeent bi dañuy yem sa mbagg rek boo yootoo dagg dëgg la. kon Ibrahima Ismaïla Madior boo duggee fii waa Tëngéej bàkk la ma yaakaar ne ca meññeenteef yu gàtt yi nga bokk ba bu ñu amee soxla nga taxaw ci loolu lay def de lu ñu xew la mu taxaw ci Ismaïla Madior looloo am de. yéen jigéenu Tëngéej yi ñu jot a waxtaan ak man wax naa leen ne ñun suñu yitte fi ñu toll mooy suñu doom yii dañ leen jàppale jigéen ñii nañ leen jàppale Tëngéej ci boppam nag xam ngeen ne ñu ngi wax sànq représentant ministre de la Culture ñu koy gërëm suñu doom la am na lu mu jote woon ne loo xam ne am nañu yaakaar ne fa mu féete dina bokk ci ñi nga xam ne dañ taxaw ci li jëme réew mi kanam muy culture wande culture kese du dundal xeet bu amee culture góor ñeeg jigéen ñi dafa am loo xam ne ci lañu war a yëngatu tedd ci teral ci seen bopp fàggul ëllëg kon programme yi nga xam ne gouvernement bi am na ko kenn mënu ko weddi ci li jëm ci nit ñi li nga xam ne moom laa yaakaar mooy fexe ba fa mu war a yegg teraanga ji egg parce que réew mi li mu jaxasoo ak coow li mu bari yëpp dégguma kenn mu ne Macky Sall defu fi dara ku ko dégg na ma wax dégguma kenn ku ne Macky Sall defu fi dara loolu am na. ku ko dégg na ma wax kenn déggu ko. man dégguma ko ginnaaw nag dégguma ko mooy def na fi dara li ci des nag yàlla mooy def ne am na ñoo xam ne buñ la bëggee boo dajale woon réew yow taal ko yow la ñu bëgg am na ñoo xam ne buñ la bañee boo décoroon taal réew mi yëpp te mënu ci dara loolu nag da nga koy sédd cër dox li ngay dox ci fulla ak fayda ñun lébu gi nag li ñu doon ci maam yi duñ ko bàyyi moo yaatal ba mu yaatu teral ba ñëpp tedd ba pare nag boot ñëpp ci loolu ci la ñuy taxaw ndax boo amee ay soxna yu mel ni Fandoy Cànnaar am itte am taxawaay am ku mel ni Salimata Seck di madame Ndiir madame Guèye am taxawaay yéen da ngeen seeti seen morom ngeen ñëw wéttali leen ndax ndey jàmbur maa ngi lay wax ne na say jàmbur mat ñetti commune arrondissement moo fi am dama leen seet leen ci góoru jigéen góor ñi ñëw wër la nga complété sa équipe bu jàmbur bu ñëwee ndey jàmbur mooy kii dafa am ay jàmbur yu muy àndal soo ñëwee Dakar ca fukki penc ak ñaar ndey jàmbur ba fanweeri jàmbur ak juróom benn ñoo ko wër kon fii muy benn Sidaat Diop président Frey mu Cheikh Diop Frey xam ngeen lan mooy Frey ci lébu monsieur le ministre ministre de la jeunesse. Frey ci lébu mooy bu ñu joxee ndomu tànk yi ba mu jeex bu ñu joxee Serigne Dakar amul ndombu tànk ndombu baat laa am man ñi ci des ñoo am ndombu tànk saltige moo am ndombu tànk jaraaf moo am ndombu tànk ndey jàmbur moo am ndombu tànk ndey ji réew moo am ndombu tànk Serigne Dakar ndombu baat lay am bu pal yi matee nag te ngay lébu tey kàllaf frais nga
dëgg la. buñ la ko waxee buñ la waxul fay nga kon Sidaat ci ñetti commune arrondissement yi ñi nga maaseel ak ñi ko matee di kàllaf na nga ci seet mbooloom frais moo xam ne ci góor ak jigéen ndax boo demee yow fa Abdoulaye Diouf Sarr dëkk frais jigéen yi ñoo frais yu góor yi ñooy taxaw ñooy wax ñooy defar ñu topp leen ànd ak ñoom kon loolu bokk na ci li nga xam ne maa ngi ko di leen ci jël seede maa ngi gërëm ñëpp di sant ñëpp suñu daje ba ñu daje tubaarkaal ba fii ñu wax mu sedd guy taaru ñëpp a bég dama ne bu jàmm amul woon te ngeen li du fi am. te jàmm jooju nag kenn ku nekk fa nga dëkk ñoo ci war a taxaw lébu dañu wax ne penc mu jàmm yendu ku nekk li nga xam dañ ci toog lébu yi dañu ne penc mu jàmm yendu ku nekk li nga xam dañ ci ne patt toog ci parce que ku nekk li nga xam ci penc mi soo ko xëyee wax penc ñu tas kon loolu ñu jàngal ba ñu nekkee ndaw nañ ko sàmm bi ci des lébu yee ku dul lébu kenn ku nekk yéen yaay yii tere ngeen seen doom ba taay yi nettali dóor ngeen seen doom yeeg seen sët yi tere leen nettali am déet waaw léegi nag partager ci réseaux sociaux yi lan lu teg nettali booy nettali sax kenn nag ñaar ngay nettali wante booy partager ak 1000 personnes ngay partager kon tubaab yi ñu ngi yàq yéen ñi ngeen yare seeni doom tere sa doom nettali ba du nettali nga koy bàyyi muy partager kon bokk tam ci ñu war a wax ak nit ñi yar ci suñu doom yi ne leen boo leen gisee tee ci téléphone yi dara bu leen ko partager bàyyi leen fanaanoo ak moom ba suba ba ginnaaw suba ngeen xam ne dëgg laa du dëgg parce que kuy nettali lu nekk la nga nettali bu dul dëgg yaa ko nettali yéen a yem kon bokk na itam ci li nga xam ne am njàngale bu ñu war a defar la maa ngi leen di gërëm bu baax a baax di leen wax nag ne bu neexee yàlla saltige Ablaye Gueye mii nga xam ne mooy président pencum Tëngéej maa ngi leen di yëgal ne prochain daje bu ko yàlla dogalee Kër Massar lañ koy defee ca Jaraaf Aldo sagal ko ngir taxawaayam ci biir Lébu bi monsieur le ministre ci biir région bi soo leen bëggee am cëslaay bu wér wala ay cëslaay boo leen ci Massar Diop Aldo saltige am na taxawaay bi am na njariñ li am na fulla bi am na jot bi kon mbokk yi ñi féete Tëngéej féete nag ñii féete Ndakaaru féeteeg waa Douze Penc yi ñii féeteeg tànk féeteeg Modou Mbeng bay la saltige coordonnateur des 121 villages ndax monsieur le ministre je vais conclure par là quand j'ai décidé de créer le comité de pilotage de 121 villages c'était pour arriver à unifier à mettre ensemble tous les Lébous de la pointe du Cap Manuel à la frontière naturelle entre la région de Dakar et la région de Dieu, c'est-à-dire le lac Tanma. Parce que lac Tanma moo diggale Dakar ak Thiès ñooñu ñëpp nag ñu leen taxaw la ñu fii toog ñoo la wër ñoo nekk nii tudd nañ leen nag tudduñu leen ñoo la féete ndeyjoor ñoo la féete càmmoñ ñoo nekk sa ginnaaw te ba ñu fi toogee ba léegi jóguñu kon dañuy wax ne su ñuy waxati lu baax ku yàkkamti dem jàppal la ci noonu yi la bokk kon bu ñu waxati lu baax na ñëpp a toog bu ñu pare kon ñii kenn noonoowul Lébu gi kenn noonoowu la kenn noonoowul mag ñu baax ñuy toog premier sàppe deuxième sàppe troisième sàppe quatrième sàppe ba ci soxna yi nag ñoo taale suñu mbooloo mi dama ne soo leen demoon tey bu ëllëgee dinaa wax saltige Ablaye Gueye président Frey Ndey Jàmbur Sele ak Jaraam da leen yoo ndekk yéen la ngeen di wax yëpp jigéenu Tëngéej faalewuñ leen kon nag ginnaaw jigéenu Tëngéej faale leen leen
tey leen ci gën a jàpp kontaan nañ bu baax a baax ñu ngi ñaan suñu borom bi ci màggu yonte bi sallallahu alayhi wa sallam seen pal yi barkeel sedd am ñam ma leen di dénk nag la lébu yi daan dénk ku ñu fal lébu yi ku ñu mas a dénk seen pal dañ naan moomooñu moomoo baat bi su la buur woowee na nga am wéttal uji ko su la buur woowee na nga am wéttal wuy ko ñu ne lu tax ñu ne bu la tiitalee doo tiit ndax sa nawle bi nga àndal su la buggee ger doo ko nangu ndax sa nawle bi nga àndal looloo tax mag ñi dox ba fii doo leen dégg ci ger doo leen dégg ci ñàkk fayda doo leen dégg ci xota ndax wéttal gaynde lu mu ñeme boo ko dàqee mu daw wante bu jigéen bu nekkee ci itam bu yëngatu kon yéen laay waxal booy Ismaïla Madior Fall ne dama soxla lébu gi ànd leen ñaar ak ñett uyu ko bu nee nag dama soxla ndey jàmbur sélégué sama xarit sama militant na ko ndey uyu kon ñu ngi lay yóbbante tamit ci ministre de l'intérieur di rafetlu bu baax a baax liggéeyam ci biir collectivité bi ndax c'est avec beaucoup de sérénité beaucoup de retenue et beaucoup de discernement qu'il approche les questions qui nous concernent ñun fi ñu tollu tey aujourd'hui ce qui nous préoccupe c'est le prestige de notre pays nous nous battrons pour le prestige de ce pays or aujourd'hui c'est le président Macky Sall qui est le dépositaire de ce prestige. salaamaaleykum mbooloo mi ñu ngi leen di nuyu kenn ku ne ci turam ak santam ci turu professeur Aliou Sow ministre de la culture et du patrimoine historique nga xamante ni bis bi moo fi waroon teewal boppam waaye sunu borom dafa dogal mu dem France participer ci séminaire intergouvernemental bi am ci diggante France ak Sénégal waaye mënuñu tàmmali sunuy kàddu te duñu nuyu le professeur Ismaïla Madior Fall garde des Sceaux ministre de la justice nga xamante ni moom war nañ ko nuyu ci ñaari anam ndax jàngal nañu tette nañu te bu ñu yeggee fii tey ginnaaw yàlla moom la dafa nekk une fierté pour toute la jeunesse pour l'ensemble des juristes ndax dafa bokk ci ñi nga xamante ni ba heure jàng jotee dañu jàng fii ci réew mi tekk ci réew mi donc loolu ñi ngi koy sant di ko gërëm ginnaaw loolu aussi ñi ngi nuyu le grand serigne de Dakar monsieur Abdoulaye Makhtar Diop nga xamante ni waajur la ci man lépp la ci man di nuyu ñi nga xamante ni ñoo waral bés bi muy jaraaf ak ñi mu àndal di leen sant di leen gërëm ci taxawaay bi wante nag ministre de la culture fonk li nga xamante ni mooy culture ak commune moo tax délégation bii ma giite tey ñi ma ci gunge ñi ngi nekk le directeur du livre et de la lecture ndax kenn mënul wax bind ci réew mi te doo tudd lébu ndax ñëpp xam nañ ni intellectuel yi dëkk Sénégal ci 4 communes yi la ñu génnee buñ ci jógee ñi ngi ànd ak l'administratrice du place du souvenir mi ngi nii taxaw madame Diouf nga xamante ni ku ni place du souvenir ni corniche ku ni corniche ni Dakar ku ni Dakar ni lébu waaye itam ñi ngi ci toftal l'administrateur du monument de la Renaissance Mbarou Diouf nga xamante ni Wakaam la féete ku ni Wakaam ni lébu ku ni lébu ni tànk waaye itam ñi ngi ci toftal le directeur du centre culturel régional de Dakar monsieur Diouf monsieur Senghor ak ki nga xamante ni mooy le directeur du patrimoine culturel donc délégation bi ñii ñoo ko constitué di leen wax ni ministre mi ngi leen di sant di leen gërëm bu doon sagoom la moo fi teewee moo fi taxaw waaye xat-xat ak yitte moo tax teewul ñun nag kàddu yu gàtt yi ñuy yëkkati yi ñuy yabal mooy kàddu gërëm kàddu cant kàddu ndokkeel kàddu wan leen ni ñun sunu buntu ibbeeku na loolu la ñu kilifa gi sant lépp luy jëm ci ñoŋal aada ak cosaanu réew dañ koy doxal tey nag man tamit dama fi ñëw ci beneen casquette ndax man mii di wax ak yéen lébu laa ndax ku dégg Alioune Pala Mbaye xam ni turu lébu la sama maam mi ngi cosaanoo fii ci Tëngéej jóge Tëngéej dem Tiwaawan
li ko yóbbu Tiwaawan mooy traitant la woon bi mu demee Tiwaawan mi ngi fa jël soxna bu ñuy wax Nafi Diallo bi mu jëlee ku ñuy wax Nafi Diallo sunu mbokku lébu yi ni paala dem na takk ci ajoor yi nañ ko takkal mbokkam biñ koy takkal ñi ngi ko takkal sama maam bu ñuy wax Koddu Mbay Ndooy Koddu Mbay Ndooy mi ngi ci am ñetti bant ki ñuy wax Alioune Mbay Paala mi ñu ma tuddee Babacar Paala Mbay ak Omar Paala Mbay sama magu papa nettali na ma ni bi ñuy ngénte sama maam bu góor Alioune Paala Mbay dafa am waaju ñëw joo xam ne xelam neexul ñu ni leen doom ji lu mu tudd ñu ni doom ji de Alioune la tudd mu ni bu ngeen ma ko tuddeewul day gàtt fan ñu ni ko loo tudd mu ni toole sama maam ba bi muy génn àddina ñi ko xam dëgg toole lañ koy woowee sama beneen maam bi Babacar Paala Mbay bi mu juddoo waa ji daal di ñëwaat ñu ni ko yow lu ngeen tuddee xale bi mu ni ko Babacar mu ni bu ngeen ma ko tuddeewul day gàtt fan ñu ni ko loo tudd mu ni Mbay Kuti donc sama maam boobu ba bi muy génn àddina Mbay Kuti lañ koy woowee ki nga xam ni moo ci mujj mooy maam Omar Paala Mbay yàlla dafa def bi muy juddu dof bi wàññeeku wante daanaka moo ci gën gàtt fan te mooy caat kon nag mbiru lébu ay réalité la coutume la ndono la te képp ku koy sàmm ministère de la culture le professeur Aliou Sow mi ñu yabal fii ci bind ci wax ci kàddu def na ci mi ngi seen ginnaaw mi ngi seen kanam mi ngi seen ndeyjoor mi ngi seen càmmoñ lépp lu ngeen soxla suba ba ngoon ci wàllu aada ak cosaan ay buntam ibbeeku na ay buntu service am ibbeeku na ñu ngi leen di sant di leen gërëm di leen jégalu bu baax a baax a baax daanaka waruñu woon yëkkati kàddu ndax professeur Ismaïla Madior Fall tey teewal na fi président de la république teewal na fi premier ministre teewal na fi république du Sénégal waaye ci mbaaxam moo ni ñun sunu ay jarbaan ngeen sunu ay rakk leen balaa ngeen di wax balaa may wax dama leen di mbay ngeen yëkkati kàddu ci turu sama rakk sama xarit sama nawle professeur Aliou Sow ñu ngi leen di sant di leen gërëm. di sant suñu borom di julli ci suñu yonent bu tedd bi maa ngi nuyu ñëpp ku nekk ci turam ak ci santam di leen ziyaare di leen baalu ax di ñaan yàlla boole ñu baal guddi na nag wax ji du gudd ndaxte li ci ëppoon solo grand Serigne Abdoulaye Makhtar Diop wax na ko donc wax ji du gudd suñu dégloo tuuti rek ñu sànni ci ñaar wala ñetti kaddu yu gàtt kaddu bi jiitu kaddu nuyoo la jërëjëf Alaaji Mbasi Ngom ma ni kaddu bi ci jiitu kaddu nuyoo la ndax tey république lébu moo organisé moo tax damay nuyu suñu kilifa lébu yi nga xam ne ñoo fi nekk te incarner les institutions de la république lébu may commencer ci grand Serigne Abdoulaye Makhtar Diop un homme multidimensionnel grand commis de l'État haut fonctionnaire parlementaire homme politique ministre ayant exercé les fonctions les plus prestigieuses de la République du Sénégal dignitaire lébu grand Serigne de Dakar ñu ngi lay nuyu bi ñu nuyoo grand Serigne ba pare ñu nuyu nag toutes les autorités ñu ngi xamante ni ñu ngi fi nekk on pense au grand saltigué successeur du grand saltigué Aladji Maguette Gueye ñu ngi lay nuyu di nuyu Thianar Ndoye di nuyu le grand Jaraaf di nuyu ndey ji réew yi di nuyu ñi nga xamante ni yëpp nekk nañu autorité coutumière te nekk fii suñ leen nuyoo ba pare nag damay nuyu le représentant de mon ami et frère monsieur Alioune Sow ministre de la culture
représenté par mon frère Alioune Pala Mbaye waaye su ma nuyoo autorité coutumière yi nuyu représentant ministre bi damay nuyu nag soxna Aïda Diallo di ko ziar bu baax di yónnee nuyoo par l'intermédiaire de ñi nga xamante ni ñoo ko représenté fii au nom de Thiantakoun ñu ngi leen di ziar bu baax di rafetlu seen teewaay fii maa ngi nuyu nag lébu gi di nuyu lébu gi yëpp jërëjëf Bassou man xam naa ay constitution yu bare waaye la constitution lébu c'est la constitution la plus synthétique et la constitution la plus claire de toutes les constitutions loolu moom leer na ginnaaw nag bi ñu nuyoo ba pare dama bëggoon wax ne tey dama ñëw fii ci ñaari casquette laa fi ñëwee ñaari fan bi jiitu mooy doomu lébu gi invité simple en tant que membre de la communauté lébu moo ñëw fii beneen tànk bi ma fa ñëwee mooy représentant de son excellence monsieur Macky Sall le président de la République le président Macky Sall qui a confiance respect et considération pour la communauté lébu grand Serigne Ablaye Matar Diop xam na bu baax li may wax donc tey su ma ñëwee fii dama ne grand Serigne sànq mënoon naa sax wax avant moom muy wax ndaxte nag suñu dawalee le protocole lébu moom mooy suñu patron ñun ñëpp waaye comme ni mu ko waxee aujourd'hui la République lébu est dans le cadre de la République du Sénégal et comme ni mu ko waxee il y a une compatibilité une intelligence une harmonie j'allais dire une complémentarité entre les institutions coutumières et les institutions constitutionnelles donc grand Serigne maa ngi rafetlu sa taxawaay boobu waaye nag di rafetlu tamit sa kàddu ndaxte sa discours li fi war a wax yépp wax nga ko moo tax beneen baat bi nga xam ne moo ciy tegu moom laay wax pare wax beneen mu jeex mooy tey nag dañuy rendre hommage tatagal féliciter suñuy frères yi nga xamante ni tey nag ñoom lañu doon defal l'intronisation officielle introniser lañ leen ci biir ba pare tey c'était l'intronisation officielle l'intronisation à laquelle nous tous nous avons assisté di rafetlu bu baax mobilisation bi di féliciter suñu frères yi may commencer par le jaraaf Djibril Sène suñ la tànnee grand jaraaf dañ ciy kontaan parce que on connaît vos relations avec tous les Rufisquois on connaît vos qualités intellectuelles on connaît vos qualités humaines moo tax su lébu gi décidé introniser la tànn la nga nekk jaraaf doon sa maam ñun de dañ ciy kontaan di ko rafetlu soo ko matadi woon nag du ñu wax dara waaye du ñu neex waaye yàlla dafa def da nga koo mat sëkk moo tax ñu ngi lay féliciter Djibril Sène di féliciter tamit le Ndey ji Njàmbur délégué de quartier le délégué de quartier laay wax le plus jeune waaye nag déglu leen non déglu leen ma wax leen bi moo dax c'est le délégué de quartier le plus branché nag donc c'est kontaan nañu biñ la tànnee nga nekk Ndey ji Njàmbur jeunesse bi tànnoon nañ la ba pare
waa cëw leen tànnoon nañ la waa Tëngéej tànnoon nañ la ba pare donc su la lébu gi tàmmee dañ ciy kontaan di ko rafetlu loolu moo tax tey soo ko seetloo tous nos frères ñëw tey pour sargal la féliciter la maa ngi rafetlu mobilisation bi jigéen ñi mobilisation bi rafet na Sélé nag Sélé dafa mérité lii ndax daf ko liggéey Sélé vraiment kontaan nañu Sélé parce que suñu amee suñu nit Sélé dafa njaboot Sélé moom Sélé amul problème Sélé problème yi mu am mooy problème mu nit ñi Sélé dafa njaboot moo tax Sélé ma lay wax ne en tant que ton frère je suis content te xam naa ne Mademba l'éminent magistrat Mademba Gueye bi toog lii xam naa ne moo tam kontaan na moo tax tey soo leen ko seetloo mais attendez mais Sélé nag non Sélé bu jël bës bi yëpp nag Sélé bu jël bës bi na jël benn parti li ci des mu jox ñu ko Sélé loolu moo tax tey dañoo kontaan moo tax ñun ñëpp ñu def délégation ñëw pour fekke ko mon frère Lamine Diop Lamine bu ko xam ne amul jot waaye dafa bàyyi li ñuy def yëpp pour ñëw fekke bés bi jërëjëf may leen ma jeexal may leen ma jeexal comme ça ñu yeewi suñu kilifa Ablaye Matar Diop grand sëriñ gis na rek affaire lébu nii la di jeex day xumb jërëjëf ma doon wax ne loolu moo tax tey ñu takku ma doon wax Lamine ñëw taxaw Arona Sarr ñëw taxaw jëmal bés bi Malick Mariko oma animu Malick mu ngi dalee toog mon frère Lamine Niang animu mon frère Lamine Niang éminent membre de la communauté Lébu ñëw taxaw pour jëmal bés bi gisoon naa sànq Seyga animu très bien Seyga mu ngi nii tous nos amis kon tey kenn desul notre frère nag moom bëgg nit ñi moo tax mu taxaw fële waaye fii la waroon taxaw mooy Alaaji Gueye ma léegi Alaaji xam nga Alaaji moom grand militant nag grand ami du président Macky Sall waaye Alaaji taalibe Cheikh la su ma ko nee yow yaay grand frère wu Sélé munuma ça dépend munuma su dee ci affaire lépp gi moom mooy sama kilifa waaye nag man maay grand frère am donc su ma xoolee rapport yi nga xam ne Alaaji daf ko am ak Sélé dama koy rafetlu c'est des rapports très subtils c'est des rapports très sages Alaaji maa ngi lay remercier ci sa taxawaay boobu aux côtés de notre ami Sélé bi ñuy def campagne délégué de quartier dañ ko ne délégué yow kilifa nga ndey ji seet nga da nga war a tëdd njaaxaanaay bul ñëw suñu def caravane toogal rek xam nañ ne yow nga jàppale mu bañ yow moo doon jiite caravane yi Sélé bii taxaw donc ñii ñu ngi liggéeyal président Macky Sall te loolu su ma ko waxul je ne suis pas reconnaissant. Thiawlène Mérina Colobane Këri Kaw Guy Murit liñ fa doon def yëpp Sélé mii ci ñi ko jiite la bokkoon
Alaaji Gueye ak Babacar Gueye ma la taxaw grand combattant ñi ñoo taxawoon di liggéey wax ji nag dama ko bëggoon conclure waaye pour conclure ko benn mot laay wax boo xamante ni su ma koy wax grand serigne de Dakar laay xool benn mot maa ngi woo j'appelle à témoin Alaaji Mbassou Ngom waaw le grand historien de la communauté lébou ici à Rufisque xam nga moo boobu mooy wax lan la et aujourd'hui la communauté lébou a relevé l'essentiel des défis qu'il doit relever dans son histoire dans son existence dans son harmonie waaye dafa am lenn rek loo xamante ni des na te wóolu nañ ci Ablaye Matar Diop ndax mate na ko am na légitimité bi am na charisme bi am na compétence yi te nit ñi wóolu nañ ko ci mooy réaliser l'unité de la communauté lébou unité de la communauté lébou ba nga xamante ni lépp lu ñuy organiser ci on va l'organiser au singulier benn lay nekk benn organisation benn cérémonie benn titre benn lépp benn lañ koy def te loolu xam naa ne Ablaye Matar Diop avec sa sagesse oui sa réputation son talent son sens de l'écoute son sens de la médiation et tout ce qu'il a incarné dans l'histoire du Sénégal. Je suis sûr qu'avec l'appui et l'accompagnement de son Excellence M. Macky Sall, le Président de la République, on va réaliser l'unité de la communauté lébou. Parce que unis, nous serons plus forts. Unis, nous serons plus écoutés. Unis, nous serons plus entendus. Unis, nous pourrons mieux jouer le rôle que l'histoire du Sénégal nous assigne. loolu laa bëggoon wax tey di leen sant di leen gërëm asalaamaaleykum wa rahmatullah